رافقني إلى الجنان جيم ولسواي زنسها الرجيم ترسي عن اللعين والفجار كون بديه العالمين جاري أكرمني بديع بالكتاب وزادني عن جانب الخطاب لم ينحني إلى دخول الجنة غير بزارات عن زلمنا. السلام عليكم mbokki julit yi kóllëre yi ak am jam yi ak yi nga xamante ni bi dañoo séq maanaam ëtt bi sunu jàmbaar jooju nga xamante ni bi di sunu waajur di sunu sëriñ di sunu xarit lool nag itam waaye alalam ak dooleem ak njabootam mu jeexal ko tàkk ci tooli Seydina Muhammad Rasulullah yi yal na yàlla fayal nu ko Cheikh Abdoulaye alhamdulilah yal na yàlla dolli ay leeram bésam ba nag ak ndigalam la ñëwati na su ñëwee nag itam taxawaay ba daan am rek ñu fas yéene koo am ajjuma fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru février ca Touba Rité waaye nag itam bu ci kanamee dinaa ñëw taxawaay bi nun koy doore ak nun koy jeexale maa ngi nii nag ci jotaay bi ak Seydina Nuh njaboot gi nga xamante ni bi tabaarkàlla bu seen bàyyi del si waatoon duñ defaraat seen toogaay Cheikh Abibulaay alhamdulilah xalifa bi nga xamante ni bi nag moo toog toogaay baayam wuuf ay rakkam di doxal nag itam te mu rafet lool yàlla na yàlla dëgëral taxawaayam sëñ Moussa alhamdulilah fii ci mbarab bi ci Louga tabaarkàlla macha allah taxawaay bu rafet toogaay bu rafet boo xamante ni bi ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm te di ko ñaanal sëñ Matar yaa ngi ci bés bi tey ci wooteeb sa xarit bi sa kóllëre di waxeet asalaamaaleykum mbokk jullit yëpp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Abibullah alhamdulilah xalifa Cheikhuna Cheikh Abdoulaye alhamdulilah xaadim kitaabul xaadim nuurullah di ci toftal rakkam yi yëpp bisam bi itam moom bés bu fonkoon la ndax daana wax bis bi bu ñëwee dama ciy fari bi dañ ci parafitoo ndax am na benn ci benn wëlëri sama baay Mor Seck rahmatullahi alayhi mu ne ko yow Baye Mor sëñ bi bu ñëwee yow li nga ci jënd dañ ci nax rek mu ne waaw nax yooyu laa bëgg ndax man dama ci parafitoo man tam waaw ndax noonu laa ko bëggee kon bis bi mi ngi ñëw ñoo ngi koy waajal ci saahir ak ci baatin ni ko sëñ Mbaye Ndiaye waxe rek alxuraan jeeg xasaay jeeg yëpp rek taalibe yeeg toppe yeeg wala ñu ngi ci kon ñu ngi koy waaj ci wàllu googu baax a baax a baax a baax ci itam bisu Cheikh Abdoulaye alhamdulilah maanaam dafa nekk bis boo xam ne ci mbirum Cheikh Abdoulaye alhamdulilah laay wax maanaam boo ci nekkee li gën a wér ca gën a wóor mooy da nga ci xool yàlla ndax léeg-léeg sax ma ngi dégg ñu naan di ko ne gis ci sa bopp waaye daanaka boo ko xoolee ci sëñ Abdoulaye moom defe naa loolu moom naa rek mel na amu ci cër li am wér ci am cër dëgg mooy nga di ci xool sa borom ndax boo ci xooluloo rek doo ci gis leneen ndax daana wax ni bis bi lii la làmboo jàng alxuraan jàng xasaayid salaatu ala nabi istixfaar xasaayid Cheikh Sidi El Hadji Malick ak boo mën a tuwaat Cheikh boo mën a jàng moom loolu mooy yellay bis bi waaye leneen lu lool rek moom bokku ci ca dafay wax ne itam maanaam sama bëgg bis bi képp koo xam ne ñëw na teew nga fi rek nga jariñu ci kon lu ñu fi jariñ nga jariñu ci kon loolu bokk na ci li nga xam ne moom lañ fi wax ma daay bëggul kenn ku fi ñëw di fi yoon benn lor kon loolu noonu la ko bëggee woon moom kon nañ ko tooñee woon daaw rek bis la bopp géej la boo xam ne lu ci waay sooboo rek noonu nga ci tax ci itam jëf ci Cheikh Abdoulaye alhamdulilah ne ko maam Cheikh Rahim Fall di maanaam jëf jël la lépp loo xam ne waaye jëf na ko ci rek te yàlla dong tax da nga koy def ci yàlla tax nag ndax boo bëgg ndax sëñ bi moom toujours dafa bëgg képp koy yëngu ci moom rek foo mën a toll da nga ciy jariñu di jariñu adduna ak alaxira moom looloo ko tax a jóg waaye bëggul comme falaa yi nga yël naa mën nga fa jële lor baa nga jële fa benn bàkkaar loolu bëgg ko dafa bëgg li ngay def nga di ko def ngeen ci dëggu ci dëggal ci nag ndax boo ko defee it nag allah kulli xaar du loo xam ne maanaam kenn dalee wax naa néeg mooy sëñ Ablaye déedéet yow yaay dem ba xamal ko sa bopp waaw boo ci dëggoo ci pëstéefu yaay dem ba xamal sa Cheikh Ablaye jëfal ko li muy jariñ nit ak taxawaayam li mu lay yokk ak li mu lay jariñ yaay dem ba xamal ko sa bopp kooku bon dëggu ak dëggal. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp ak ñuy déglu kàddu yi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare nuyoo lislaam mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah leen ñaan di sàkku seen ñaan suñu borom defal ñu saaratu daara yi ni ci barke alxuraan di sant yàlla bu baax
di sant yàlla bu baax di wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax lii lañ doon ñaan daaw fii lañ ko téye woon di ko ñaan suñu borom may ñu fekkewaat ko kon nañ sant suñu borom baax te julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax si ndigalu kilifa gi mooy Cheikh Habibullah alhamdulilah ak njaboot si Abdoulaye gi yëpp rek ñi teew ak ñi teewul ñëpp bis moom ndigal la te ndigal mooy farata comme ni may waxee ni julli si Yonent bi farata la ndax yàlla moo ni inna allaha wal malaikatu yusallu ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla ak i malaakaam dañoo julli si Yonent bi nii ñi nga xam dañoo gëm nañu julli si Yonent bi te màggal gi Cheikh Abdoulaye alhamdulilah radiyallahu anhu dafa wax ni ndigal la si jot ci sunu borom te ndigal sunu borom farata la kon képp ku koy màggal yaa ngi si ndigal sunu borom kon nañ si sant yàlla bu baax ñi nga xam ne sunu borom may na ñu koy fekkee ay at ci lépp si ndigal sunu borom jaar ci jaamam boobu muy Cheikh Abdoulaye alhamdulilah di sant bu baax na Sëriñ Babacar taxawaay bi macha allah am na solo lool ndax baatin nit yàlla da koy doxal waaye zaahir gi ñun ñoo koy doxal ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wootee bu wéetoon ci wootee moom kese yaakaar naa bi ak si fii waaye daa am ñu ko si jàppale boo gisee ñu joxe si kenn ku mel Seydina Omar bi muy jébul si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ñeent fukkeelu saaba te mën nañuy wax ni moo gën a jàmbaari si saaba yi bi ñuy làqatu di nodd dafa ñëwoon toj tax googu ni yàlla Yonent bi fekkee li ngay woote dëgg la si yow yàlla nañ nodd ca kaw kon loolu da si am solo kon lii ñuy def dafay am solo ndax yaatal la te yàlla subhaanahu wa taala dafa bëgg ku yaatal rawatina lislaam kon ñoo ngi fàttali suñu bopp di leen fàttali bis bi bisub jaamu yàlla bisub sant yàlla la ndax Cheikh Abdoulaye alhamdulilah daana wax ne bu fekkuloon dul ndigal suñu borom màggal Tuubaa day na ko mooy màggal suñu Tuubaa gi kon ndigal suñu borom la si am kon képp koo xam ne yaa ngi si ndigal suñu borom kon ñoo ngi si woo ñëpp rek nañ ko daan defee rek mooy sant suñu borom te yàlla nee na ku ma sant ma dolli la te yaakaar naa ni damay wax ni si Abdoulaye ñaar rek dafa doy nga gëm ko mooy makkaanam bi ak fee mu tëdd ndax yaakaar naa ni kenn déggul ni sëriñ bi am na ay kër wala ay oto wàcc na ko fi déedéet yàlla rek la woon wut te yàlla googu mu doon wut am na ko ndax bu fekkoon wut loon yàlla fii ba mu fi jógee lay ràpp waaye dafa amul yàlla te képp koo xam ne am nga yàlla bala ñoo xam ne am nga yàlla nga jóge fi si zahir say mbir day yokk waaye fekkoon da ngaa yor ay pexe say pexe boobu boo fiy jógee loolu di fi jóge kon war nañoo gëm ni si Abdoulaye li mu yoroon yàlla la kon ñoo ngi sant yàlla bu baax di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu yóbbu ñu ci bis bi may ñuy xéwal yu bari yu baawaan yu ñu ko si def te lépp di jaamu yàlla suñu borom ndongo si barke alxuraan xam naa ñoo ngi yemani foofu rek ba si kanam asalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillaahi rahmaani rahiim. may wax ci bisu màggal gi may soññi sama mbokk jigéen yi di leen wax ni leen nun defoon daaw nan def ren lu ko raw incha allah ci kàttanu yàlla ndax Cheikh Abdoulaye alhamdulilah ku koy liggéeyal war nga ci am pastéef war ngaa jóg takku ndax man dey ku ma xam nga ma ne bu màggal gi buñ nee suba la maa nga kër Baay Tafaa ca waañ wa bisu màggal gi 7 heures laay génne sama kër 6 heures ju ngoon ba may ndogu ji laa fay dellu loolu nag laay soññi maa ngi ci soññi waa Rité Diaw ci fu ñuy doomu Rité Diaw nekk di jigéen na nga teel a teew si te na ngeen teel a ñëw ca ngont ma soxla nañ leen fa lool macha allah na ngeen teel a ñëw te lu fa waay di def na yàlla tax ku yokku nag xam ko ndax wumpante amu fi ku yokku xam ko soppe si Abdoulaye yi teew si leen na ngeen teel a teew si nit lu mu wax nay doon dëgg ci moom soppe si Abdoulaye yi yéen laay waxal na ngeen teel a ñëw macha allah ak njabootu si Abdoulaye gi soxna Ndey Faatu ñu ngi lay siyaar bu baax a baax macha allah ndax soññee bi moom teel nga koo def ndax tey
yaa ko soññee yaa jël sa téléphone di woote ni nañ soññee génn suñuy néeg wàcc suñuy lal berdeel gan ñi teewi ca baas ba ci kattanu yàlla bi nga xam ne moo mën a kattanal doomu aadama te yombalal lu ca def ca bis ba yàlla na ko yàlla yombal te yàlla na ko yombalal sax ndax Cheikh Abdallah lu ko waaye wut day yomb. ñaan ci yàlla mi borom jàmm yàlla nañu yàlla boole dimbali te yàlla nanguñu suñu jaamu yàlla di jiital ci nuyoo bi Cheikh Habibullahi alhamdulillah di xalifa Cheikh Abdoulaye alhamdulillah di ji teg ay rakam bàyyiwuñ kenn. bis bi li ñuy woote mooy màggaluk rañaan gi mooy al isra wal mi'raj màggalu rañaan googu fii ñu toog nii di Daaru Salaam ci jàkke ji ci arekaar bi ki nga xamee si ni moo fi nekkoon di jaamukatu yàlla di nitu yàlla nekkoon ci bërëb bii daan jaamu yàlla di wéetal borom bi subhanahu wa taala li am solo mooy al iznu mooy la ndigal mboolem nitu yàlla yi kenn ku nekk dafa am lu la suñ borom di tànnal ñi la fi nga war a gane àddina suñu borom moo la koy tànnal dëkk ba nga war a gane àddina suñu borom moo la koy tànnal moo lay tànnal ay njaboot moo lay tànnal ay soxna moo lay tànnal ay xarit lépp suñu borom moo la koy tànnal ba boo faatoo fañ lay denc suñu borom la koy tànnal nga xam ne si ni nit ñooñeet suñu borom subhanahu wa taala da leen di wàññeekuwaat cëral leen ni suñ borom subhanahu wa taala joxe woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndigal noonu la wàññeekuwaat di ko joxaati nit yàlla yi yeneen ndigal yoo xam day jógee ci moom ndax dañ al ulamaa warasatul anbiya te ku jàng alxuraan xam ne yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa daaxilan ilallaahi bi iznihi nit yàlla yi woote yooyu ñu doon woote yonent yi woote yooyu ñu doon woote ndigalal yàlla la woon tëbu ñu tëb rek jekki-jekki rek gane àddina rek jekki-jekki di wax wala suñ yonent sallallahu alayhi wasallam suñ borom da ko jox alxuraan wàccee tawrit ak injil ak zabur noonee suñ borom subhanahu wa taala joxe woon yonent yi digal ñi nekkoon di xeex di jaamu yàlla di xeexle yàlla ci lan ci woote pour jëmale nit ñi ci siraatul mustaqim yonent yooyu bi ñu demee dem ba nga xam ne si yonent yi jeex na saxaaba yi dama dem donnu leen dama dem ba jeex nit yàlla yi ñëw dikk seen ginnaaw nit yàlla yooyee ñoom ñoo remplacé yonent yi ñoo remplacé saxaaba yi ne leen suñ borom yoon wa yonente yee jaaroon ak saxaaba ya ci yoon woo lañ jaar Cheikh Abdoulaye alhamdulilah dana dikk ci melokaanam ci nem ganee àddina ay jaar-jaaram ak dundam ak li nga xam ne si nii wax na ko am ñu ko fekkee woon nit ñi bind ko te ñi ko fekkoon ba léegi ñu ngi dund suñ borom subhanahu wa taala ci tënk moo ko joxoon ndigal pour muy màggal ngir muy màggal bisu rañaan gi kon nit ki li nga xam ne si ne da ci am ndigal du bokk ak li nga xam ne si da koo neex rek mu jekki-jekki di ko def ndax suñ borom subhanahu wa taala bu la xasee ba jox ndigal loolee mu la jox lu la ci waay jàppale bu doon ab dërëm it yomal xiyaam lu la ci suñ borom subhanahu wa taala fay da ngeen ko bokk ndax ndigal dafa for ndax dañ laa tafaxlu sha'an bi xayri izni fal iznu shartun fi qabuli sha'ni mi ngi mel ne nga dem ci nitu yàlla rek mu woo la ba nga ñëw nga dugg ci biir néeg mu yëkkati tur yàlla jox la ko wax la lim bi ak ni nga koy doxale lépp ak ki nga xam ne si dafa xaar ba bàyyam génn àddina mu dem jël tuura toog di ko def xam nga bokkuñu ki nga xam ne si dañ ko woo ba mu ñëw ñu jox ko ci ndigal ba pare ñaanal ko ci wax ko heure yi mu koy def ak yëpp du bokk ak ki ko fekk ci fooy di ko def kon nag bis bii nga xam ne mooy al isra wal mi'raj bu fekkee ne am na lenn luñ ci mënti jàngat dañuy xam ne benn bis mënu ko gën a for ci àddina ndax lu tax mooy bis boobu la suñ borom subhanahu wa taala rañaane woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam yóbbu ko ci asamaane juróom-ñaar yóbbu ko ba ca moom yonent bi kon amatul bis bu gën a rëy boobu bis bi muy dajeeg yàlla suñ borom bis boobu alxuraan sax bis bi mu wàccee bis bi yonent sallallahu alayhi wasallam dajeeg suñ borom moo ko gën a for ndax alxuraan li muy for kat yàlla ko gën a for ndax yàlla boo ko wax kon nag bis bi gën a for ci àddina mooy al isra wal mi'raj ndax julli ci lañ ko wàccee ak yee ci xew lépp moom nag suñ borom subhanahu wa ta'ala wax na ci ay waxam ne bu fekkoon ne day wut bis màggalu Tuubaa doy na waaye bis bi suñ borom moo ko ci jox ndigal kon ngir màggaayu bis bi ak barke bis bi nga xam ne si ni ak wàcc gi nga xam ne si ni julli wàcc na ko ci kon bis boobee buñ ko ci joxul woon ndigal sax màggal jaamu ci yàlla ak màggal ko day nekk loo xam ne si ni farata la kon ñi ngi woo ñëpp bàyyiwuñ kenn comme ni nga xam ne si noonu lañ ko daan defee rek dara soppiku ci ndax mbiram yëpp jaamu yàlla rek la woon bañ ne ko ba booy xool ay jeexitam ak ay jaar-jaaram wëccul woon dara ci àddina ndax wuti fi woon dara li mu fi doon mooy yàlla suñ borom te am na ko kon ñi ngi woo daal mbooleem ñi nga xam ne si nii ku gis suñu jëmm rek gis jëmm yi toog yi ñëpp xam ne bis bi dong la ñuy woote suñ digganteek ñoom nag kóllëre goo xam ne si ni dafa yàgg goo xam ne si ni yàgg na suñu ànd ak waa kër Cheikh Abdoulaye alhamdulilah kooku dogalu suñ borom la jiitu na suñ judd
lu ci nekk da ngay dox ba àgg ci rek waaye ruu yi war a ànd rek ñoom ñooy ànd kon ñu ngi feddale suñu kóllëre suñu diggante ak ñoom di ñaan ci bis bii ñu jëm nga xam ne si ni mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar di tombeek bisu àjjuma di bis bi gën ci bis te loolu xam naa ni yombul bu fekkee ne mas naa amit xam naa ni bëriwul bis boo xam ne si nii màggalu rañaan gi la bisu tombeek bis bi gën ci bis yi te nag nekk ñeen fukkeel ak juróom-ñaar te ku ne xam ne ni bis yi juróom-ñaar dongal muy kon 47e bi mu ko dalee màggal rek léegi dem na ci ñeen fukki ak juróom-ñaar jamono ji li nga xam ne si màggal na ko fekke ko ak li nga xam ne si ak njabootam ñoo ko jël bi mu génnee àddina ci 1997 ba mu làqoog léegi la ko njabootam jël ba tey ji ñi nekk ci 2023 kon bis ba yàlla nañ ci yàlla yóbbu te buñ ca àggee lépp loo xam ne si nii def nañ ko ca yàlla na dëppoo ngërëmal suñu borom wasalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julliti asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu di doole sant yàlla baax a baax ci jataay bi ñu ko waxee léegi rek ndax daaw ñu ne ko ànde woon suñu boom may ñuy teewaat ku nii kon loolu doy naa sant yàlla baax a baax di ñaan suñu boom may yàgg ko teewe ci barke alxuraan karim di wax ni rek ndaje mi lu ko waral mooy bi fan yii lañ jub see ma ban waxee sëñ Abi alhamdulilah moo xam ne moom mooy xalifa Cheikh Abdallah la joxe ndigal ni nan def ma taxawal soññe ci bis bi kon lii ndigalu sëñ Abi alhamdulilah ak ay rakkam mi topp si ñoom ñëpp kon képp kuy wax ku ne seen kàddu ngay waxee kàddu sëñ bi ngay waxee waaye di ko ñaan suñu boom mu yàgg jiite maamu njaboot ci mu ànd ak wér ak xéwal yaatu ci barke alxuraan karim di ko ñaan mboolem ñi nga xam ne ñooy suñu mag yëpp rek ak njaboot si Abdallah alhamdulilah soppe yi taalibe yi bàyyiwuñ kenn di siyaare baax sëñ nooy mi toog si jataay bi si Mbàkke ja sëñ Maxtaar sëñ Mbay ak mboolem kilifa yi fi teew yëpp rek bàyyiwuñ kenn soxna yi fa bu tuddee seen maam yóbbaale ñu ñëpp ñu des ñëpp di sant yàlla baax si jataay bi di wax ni bis bi nga xam ne maam moo dëgmal muy bis bi nga xam ne ci la rasulullah sallallahu alayhi wasallam rañaane woon bu ji suñu borom tabaaraka taala Mbàkke ja wax na si léegi ci gàttal rek suñ sëriñ Cheikh Abdallah alhamdulilah jot ci ndigal suñu borom di ko màggal mooy it daan ko màggale ca Thiès ay at yu takku lool waa Louga ak waa Touba ak ñeneen ñëw di ko fekk ci Thiès ñu koy màggal foofu suñu borom dogal si Abdallah alhamdulilah gàddaay ñëw fii ci barab bi ñu toog teew tey jii 88 la fi ñëwoon ci ndigal suñu borom waa Thiès jógee Thiès ñu ko fekk ci fii ñu koy màggal ay at bi suñu borom dogalee nag Cheikh Abdallah alhamdulilah làqu 1997 ci décembre bi ñu ma yóbbu ko Touba te jaw ci barabam tedd boobu sëñ bi alhamdulilah joxe ndigal ni kon nan jël ma bis bi yóbbu ko foofu Touba loolu moo si sababu ñu koy defee Touba te léegi comme mel ne kon waa Touba te maam dañ daan fekk si waa Thiès waaye léegi waa Thiès ñooy fekk si waa Touba kon loolu doy naa sant yàlla bu baax mel ne kon ñoom suñu borom moo leen sedd bis bi da wax naa ko fan ne man leen maam suñu borom bu dëggaloon si Abdallah alhamdulilah wala tëdd ci Thiès lay maam lay tëdd barab ñu maa wati waa yëpp ñu ko fekk foofu waaye suñu borom moo namu lii ci moom mu tëdd fii tey ci Touba waa Thiès ak foofu ñëpp ñoo dëgg fekk si fii di wax bis boobu bis màgg la ci lislaam ndax jullit amul lu ko gën a màgg ci jaamu yàlla te ci la wàcc kon loolu dañu sëkk maa ci màggaay bis bi waaye rasulullah saa si ci la maam jàkkaarloo ak suñu borom tabaaraka taala ca pàkk bu sell ba ci pays bu màgg bu sell ba loolu am nga lu ko gën a màgg loolu dañu sëkk maa ci màggal bis boobu waaye suñu sëriñ si Abdallah alhamdulilah am ci ndigal suñu borom di ko màggal mu nekk maa beneen dolleeku ci mbir moom kon loolu rek doy na sëkk maa ci màggal bis bi waaye bis ba maam it
sëñ Mouhamadou Fadal Mbacke ibnu sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci la gën a àdduna kon bis bi maa ñu ngi koy waajal baax di ko yëgal maam jullit ñëpp bàyyiwuñ kenn ñi fii si réew mi ak ñi si maa bitim réew ñëpp ñu ngi ko yëgal di ko yëgal maa kilifa diine yi bu tuddee sëñ Muntaxa rek yóbbaale na maam waa kër sëñ Tuubaa yëpp bu tuddee sama sëñ Mansuur yóbbaale na maam waa kër Almaane yëpp yóbbaale na leen ak ma xalifa yi si maam ci biir Sénégal yëpp ñu ngi ko yëgal waaye di ko yëgal maam ñi nga xam ne maam ñoo jiite réew mi bu tuddee maam njiite réew mi rek yóbbaale na ñëpp di ko yëgal maam waa dëkk bi sëñ Mouhamadou Mbacke yóbbaale waa kër sëñ Tuubaa yi fii si Louga ak waa kër Alaaji Maalik yi nekk ci Louga yëpp ñoom ñu yëgal bis bi waa kër maam Cheikh Mbaye ñu ngi ko yëgal Bassirou Tall ñu ngi ko yëgal bis bi moom it doon wóolal Cheikh Abdallah lool ñu ngi ko yëgal baax a baax di ko ziar baax nag sëñ Bassirou waaye di ko yëgal maam it sëñ Seer Mbaye xalifa maam Cheikh Mbaye ñu ngi ko yëgal di ko yëgal maam it sëñ Njaga Mbaye nga xam moo jiite maam daara alxuraan fii ci Louga moo ko sëñ Ibrahima Dramé ñu ngi yëgal bis bi di si woo ñëpp rek ci bis ba incha allah waaw sëñ Abdoulaye Mbacke Touba Ndiaye ñu ngi ko yëgal bis bi mooy moom bis bi moom si la bokk moom ñu ngi ko yëgal baax a baax ak sëñ Xaadim Mbacke suñu wëlëree waaw ñëpp ñu maa ñu ngi yëgal bis bi di leen si woo bàyyiwuñ kenn bu limee rek mën a yàgg waaye bàyyiwuñ kenn ñëpp ñu leen ko kilifa yëpp ñu leen ko yëgal di ñaan suñu borom tabaaraka taala may ñu si lu kawe suñu jot ci barke alxuraan karim di ko yëgal maam ki nga xam ne maam mooy Moustapha Diop xam ne moo fay nekk maire Louga ak ñi mu seqal ñëpp gouverneur maam ñu ngi ko yëgal ak préfet ak ñëpp ak Idrissa Tall ñu ngi ko yëgal mbëri si daal ñëpp ñu ngi bàyyiwuñ kenn ndax suñu boom dogal na maam ñoo bokk moo nekk Louga kon maam tey jii bu ñu xewlu lu mel nii ñëpp war nañ ko yëgal leen ko te yàlla rek tax na Jililoo mi xam ne maam moo nekk ngi tey jii maire ba ñu ngi ko yëgal moom it waaw mu daal li sëñ daa wax rek sëñ daa wax maam képp ku ñu ko yëgal ñu ngi ko yëgal ngir yàlla ndax bisi maam bisu suñu borom la suñu borom moo jox ndigal maam mu koy màggal moo tax képp ku ñu si woo war maa wóor fa ngir yàlla rek te yàlla tax moo tax ñu si woo ñëpp ngir yàlla waaw di ñaan suñu borom ak mu àggal si ak jàmm te lépp lu ñu si maam bëgg ak lu ñu si yéene suñu moo dafa ñu kaw suñu jot ki sa ak ci baatina ci barke alxuraan karim di sant bu baax a baax bàyyiwoon kenn ñi ngi sant bu baax a baax mboolem ñi fi teew ñëpp ndax maa teewaay bi maam suñu xol sedd na si lool di maam dogal gànt sëñ Moor teewoon na fi léegi waaye dafa am lu ko gaal lu ko dab ba mujj maam fekkee jotaay bi mooy ñu ko sant baax a baax ci taxawaayam ñaan suñu ba mu yàggat maam jiite li xam ne suñu chef bi moo ko joxoon mu ko jiite muy maam màggal ci ñu ko ñaanal baax a baax aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jëf sëñ Moussa alhamdulilah yal na yàlla dëgëral taxawaay bi te nii nga xamante ni bi noonu lañ ko àndee ak Cheikh Abdallah alhamdulilah di ko ñaanal di ko gunge lépp luñ ci ñaan yàlla na ko yàlla nangu waaye sëñ Abibulaay alhamdulilah xalifa bi nga xamante ni bi moom itam moo wuuf ay rakam ànd ak ñoom te seen baay ba del suwaatoon tey duñ defaraat seen toogaay si diine ak l'islam yal na yàlla fayal nu leen te dëgëral seen taxawaay programme bi nag nii la fas yéene tëddee ba weer wi teroo la ñu tàmbali woon jàng alxuraan ndaxte nag Cheikh Abdallah alhamdulilah alxuraan rek la doon dundee ni ma ko waxee ca njaal benn dama ni alalam dooleem ak njabootam da koo jeexal tàkk ci tooli Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu jàng kaamil nag itam waaye bu ñu xëyee ci bés ba nag le 17 février fii ci Daaru Salaam ci arekaar bi sëñ Moussa alhamdulilah dina ànd nag itam ak ñëpp daara yoo xam ne dañuy nag di jàng alxuraan ci biir Louga fii ci Daaru Salaam ñuy jàng alxuraan soo demee ci bërëb ba tubaarkàlla daara Baay Cheikh Sow ak ñam ko àndal ñëpp danañ ko taxawee mot li njàngum alxuraan ma waaye ca penc ma nag itam imam Mbaye Sey Diaw ànd nag itam ak taalibe yëpp ñu jàng alxuraan ji yàlla na yàlla fayal nu leen lu ñu ci ñaan yàlla yàlla na ko yàlla nangu kon daal dan ni bés baa ngi noonu lañ koy defee di ci woo nag wax nañ ni son excellence de président Macky Sall bés baa ngi noonu ndax nag itam koo ci woo da nga koy dimbali le gouverneur de la région de Louga El Hadj Boye Amar madame le préfet du département de Louga Ndeye Ngenaar Mbodj am yar ami teggin lool nag itam le président du conseil départemental honorable Amadou Mbéri Sylla le premier magistrat de la commune de Louga le ministre maire Moustapha Diop seen bés baa ngi noonu de waaye jiiriloo le maire de Ngidil la sa bés baa ngi noonu de kon nag itam dañuy wax ni Idrissa Tall yow itam kóllëre nga ci bés bi am ci nag itam taxawaay bu mucc ayib yàlla na yàlla fayal nu leen këru diine yi nga xam ne dañoo nekk Louga yëpp nag itam dañ leen ciy woo ndax nag itam diine ak l'islam rek la kon nag si Abdoulaye alhamdulilah la mu woote woon ndigal laa ngi noonu rëy na lool nag itam bés bi nga xamante ni bi Seydina Muhammadu Rasulullah la jàkkaarloog sunu borom ak rëy
ajjuma buur bis yi ñeen fukki at ak juróom-ñaar ñu koy taxawal yal na yàlla nangul nu kon daal dañ ni ñu nga jublu ca bés ba kon nag itam noonu rek lañ ko bëggee fii la ñuy jógee mun julee tisbaar ba noppi jàng alxuraan ji ba pare ànd ak sëñ Moussa ñu dem ca cérémonie officielle ba foofu nag la ñuy teew nag kan mooy amee waxtaanu ngoon nga nag xanaa jàmbaar ja nga xamante ni bii du tay du bàyyi benn yoon yal na yàlla leeral alxam Cheikh Abdou Mbacké Dia tubaarkàlla waxtaan nag itam ci jaar-jaar si Abdou alhamdulilah waaye ma ne suñu jógee ci cérémonie officielle ba lan la ñuy def nag loolu kay lu jar a wax la nag tubaarkàlla noonu lañ koy fanaane Serigne Mass Gueye ak ñamu àndal jàmbaar ya daayira yi ñuy jàng yëkkat ay xasida jàng alxuraan di bëggal taalibe ya tubaarkàlla di fàttaliku noonu lañ ko fas yéene di ko def nag ba nu julli fajar suñu jullee fajar ba nag ñu dëngal bërëb ba nag dem siyaare ci Abdoulaye alhamdulilah jàmbaar ja ca tëraayam ba tëraay bu jekk ba nga xamante ni bi njariñ dong la fees siyaare ko mu ñaanal ñuy jóge fa rek itam ñaanante ñaan yàlla yal nañ ko yàlla may kattan ba nu fekkee ay édition yu bëree bëri fekkee ko nëgëni si déwén tubaarkàlla jàmbaar noo koy yëkkatee xasida yi walhamdulillahi ila ilahi salatu rabbuna alayhi lahi walali wal ashabi hizbillahi